Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. da ngay reetaan rek surtout ça. asalaamaaleykum mbokk yi jëmu ji nag yéen ñëpp xam ngeen ko Serigne Assane borom lentement mais sûrement wër sa kenn ko forcé ma ni ko soxna si mu ni ma surtout ça soo gisee reetaanam yu rëy yi nag nga xam ne lu rëy xew na allahu akbar sama xol bi sax dafa sedd te xam naa ne xolu soppay alxuraan yëpp dana sedd xam ngeen surtout ça ji te mooy soxna si yàlla def na si jàmm samedi lay doon incha allah ñu leen ànd ñu xool Assane nan la koy dundee mbokk yi Sénégal Serigne Assane mi day am misaal ci nit koo xam ne ku doylu la waaye ku doyloo boroomam la keroog bi ma ko fekkee ci mbedd mi jël ko ak ni ngeen ko xamee woon ñu proposé ko liggéey mu ni dafa bëgg a des ci alquranul karim allahu akbar wax jooju nag daal di am fu ma toll ba tax ma suivre ko gannaaw tawfeexu sunu borom subhaanahu wa taala ak leen lu nekk fa mu koy jaaralee fexe nañ ba wutal ko fu muy jàngale alquranul karim doon ko taxawu nag ngir soxna si mat ba tey alhamdulilahi rabbil alamin xam naa am na ñuy laaj naan ana yaayam ji nga xam ne dafa AVC woon alhamdulilah yaayam tene na bu baax a baax a baax ba ñu wutal ko nekkin bu mucc ayib lépp nag ci taxawaayu sénégalais yi alhamdulilahi rabbil alamin Assane nag mi ngi invité sénégalais yépp ci bisam bu rëy boobu nga xam ne si lay am soxna di samedi bii di ñëw incha allah fee ca ginnaaw raay na ci ñëpp teew incha allah macha allah néeg bu yànj bii ngeen di gis gannaaw tawfiixu sunu borom subhaanahu wa taala ak taxawaayu sénégalais yi ci la ñu yàlla jàppandal bañ mën koo taxawal néeg bi ngir mu nekk dalluwaayu soxna si incha allah képp ku ma partagel vidéo bi maa ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na soppi sak dund ci li gën ci barkeb alquranul karim kon na ko ñëpp partagé mbokk yi léegi nag yàlla def na alhamdulilahi rabbil alamin yaa ngi jàngale te it soxna si nga xam moom lañ doon wut nga doon wax surtout ça yàlla def na ni mat na lan ngay wax li may wax waaw mooy li yàlla di wax rek commencement alhamdulilah parce que am na juróomi saar yoo xam ne bu ci nekk commencé na alhamdulilah rek la in shakartum la azidannakum waaw di ko def souhaité ko bienvenue na udxuluha bi salaam zalika yawmul xulud lahum ma yasauna fiha wala daynal mazid wala daynal mazid kon nag yàlla ko yàlla def jàmm ak salaam ba pare tamit chaque jour rek mu leen di doole ay barke ki xéewal alhamdulilahi rabbil alamin lan nga ciy teg waaw li ma ciy teg mooy comme ni ko yàlla waxee alhamdulilahi lazi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwajan qayyiman li yunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasanan maakisiina fiihi abadan beneen bi mu ne laa yamassuhum fiiha nasabun te wa maa hum minha bi muxrajin macha allah kay fa la ñuy nekk éternellement macha allah yàlla bu la dara jële ci barke alxuraan macha allah lan ngay mujjee wax nag li may mujjee wax rek dénk ko nit ñi rek bi sabri wa salaati wastabir alayha nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa macha allah man loolu laa leen di mujjee wax ku muñ rek di nga masa muñ insha allah parce que loolu la yàlla wax ata amrullahi waaye fala tastajiluhu subhanahu macha allah kon daal jël kenn di yàkkamti waaw fa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu macha allah yàlla barkeel